إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن. wet gi ci xéwal gi nekk mu wax ci alxuraan ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan gis na lépp xéwal daa am xéwal yu fés ak xéwal yu nëbb dinaa ko misaal ci léeg-léeg waa ji nga xam ne tey masalan feebar da ko dal ci tànkam masalan wala ci loxoom muy feebar boo xam day yéeg am na feebar yoo xam day yéeg nga xam ne docteur dañ wax ne bu ñu dëggu tànk bi mën naa dem ba ci jëmm ji te boo dootu neexatee faj te bu yéegee ba ci bopp bi da ngay faam la ngay gaaw lijjanti mooy ñu daggal la tànk docteur ba nga xam ne moo lay daggal tànk bi nag xam nga ne li muy def ci yow métti noonu dagg jàpp sa tànk di ko dagg loolu métti na waaye teewul da nga koy sant ci waxtu yi mu ko dagg ndax xam nga ne lii bu ko defut maanaam musiba moo lay dal loolu nag mooy moom la gaa yu baax yi gisee mboolem nattu yeeg coono yi noonu lañ ko gisee dañu gis ne lii day li gën ci ñoom moo tax yàlla teg leen waaye bu amutoon sax lu ko raw mooy ñëw moo tax foofu lañ ne moo tax sëñ moom loolu la gisee woon lépp gis nga tubaab yi bi ñu ko jàppee yóbbu ci géej gi asiru ma al abrari xiina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru moo tax moom jàppwut boppam tubaab yi jàpp maanaam dafa jàpp ne moom yàlla ci boobu moo ko jubloo natt rek jaare ko ci tubaab yi wa faqir itam bu ko sëñ bi waxee jublu ci ñàkk ko adduna bi li ñu jublu mooy al faqru ilallahi mooy aajowoo jëm suñu borom yëg ne waxtu ne yaa ngi aajowoo sa borom xam ngeen ne dana koy misaal lu bare bari jaam bi su yàlla tiyee loxoom ci moom day daal di seey waxuma la faatu waaye day seey dara du fa des maanaam waxtu ne yàlla moo lay yónnee mboolem fi ne kattan yeeg xam-xam yeeg li nekk ci yow lépp yàlla la ko yónnee seconde par seconde dana ko misaal ci fi mu gën a leeral mooy du mel ne nelaw nit ki du def lu may tëdd rek gëmmu ay bëtam ne tuut mu yëg ne nekku maanaam bu demee ba noppalu nga yeewuwaat yi gaat ne yaa ngi fi nga xam ne yow yóbbuwoo ko indiwaatoo ko itam yi ci des yëpp noonu demee ba ci wax ji ngay wax da nga yëg ne yaa ngi bëgg a wax gis ne wax jaa ngi génn gaa ngi koy dégg waaye xamoo fu muy jaar ba génn ak lu muy def te ne mënoo ko expliquer même sa loxo bi ngay yëkkati itam noonu la demee da nga jekkee gis ne yaa ngi bëgg a yëkkati loxo bi gis ne mi ngi jóg li nga ci bëgg a def yaa ngi koy bëgg a def mi ngi def waaye xamoo noo koy def fële mboolem li doomu aadama jëfandikoo lépp noonu ba ci xam-xam bi nga am ne da ngay toog bëgg a fàttaliku mbir gis ne ñëwaat na waaye xamoo lu ko fa denc ak noo ko fa denc te ne moo tax gaa yi yàlla yi dëgg-dëgg duñ ndamu ci ab xam-xam duñ ndamu ci lenn ndax xam-xam mën ngaa xëy suba bëgg koo indiwaat rek mu réer la alxuraan bi mën nga ko mokkal benn bis nga bëgg ko tari dem doo mën a dem mu réer la moo tax yàlla waxtu ne lépp moo la ko yoral di la ko yónnee seconde par seconde ñàkk googu nag ak aajowo googu ñu aajowo yàlla loolu la sëñ bi junñi foofu faqir jubluñ ci ñàkk alal waxoon naa ne itam faqir googu moom la ñuy wax ubudiyya mooy woyoflu fi kanam sa borom rek loolu sëñ bi ci la yaroon mag ñëpp maanaam ab murit bokk na ci mandarga yi ñu ko daan njëkk a xàmmee mooy ak woyof murit bu rëy bi du yëg boppam du yëg ne dara la li ma koy misaal lu bari sëñ bay jaxate li mu wax ne fee jant bay fenk ak fii mooy xaloo soxe ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale parce que loolu moo yemal ci ñoom yëpp yilif adduna bépp doon président adduna bépp ak di laxasu ci mbedd yi yelwaan ak sikkar moom lañ yemal boo gisee itam doon naa ko misaal ci borom Darou Moukhty xam ngeen ne doon naa wax bayitam yooyu nga xam ne ci mujjëm ci la ko wax ci dama jàpp lu mën a xew ci ak wéradi ko daloon ci la bayit yoo xam ne fekk na booba sëñ bi gërëm na ko bu yàgg gërëm loo xam ne mooy lettre bi nga xam ne ñëpp gis nañu ñu ngi fi wax ne mata taqaw aynuka ala hadihi al huruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta ba'dahu abada
maanaam da caa teg ne ko maanaam ngërëm loolu sax yàlla ci moom moo la gërëm dama la ko jot rek ngërëm loo xam ne du mer du ci topp du mën a mere te masal loolu la gaa yëpp doon sàkku sëñ Tuubaa gërëm leen sëñ bi yëmul ci ne ko gërëm naal dana ko yàlla ci moom moo la gërëm teewul bi mu demee ba tëdd ak wéré dab ko dafa am ñetti bayit yu mu ci def yoo xam ne sëñ Mahmoudan moo ko nett li maa ngi ko jëlee sëñ Mamoor moom ko so waaye gis nga ci biir bayit yi day wax ne ilaahi laa tuwaaxidni bi dambin qad janaynaahu moom suñu borom maa ngi lay ñaan bàkkaar yi ma def bul ma ko jàppe ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu maanaam jaam laa boo xam ne bari naa mbir ay njàqareek yëf waaye nag ma yërëm te it bàkkaar yi ma def ak njuumteeg yëpp nag ma ko jéggal kasiran yastaki xuuban ilay kasma shikahaw yàgg naa laa jàmbat sama bàkkaar yeeg sama mbir moo tax maa ngi ñaan nga déglu ma tey nga déglu ba fajal ma tey faral mu boolem bàkkaar yow mas rek li ma qad fusta min fadlin xadal yof di ka daxawaa lii maanaam lu rëy la ci ku mel noonu maanaam borom Daaru Muxti ak fi mu jaar fépp ak sëñ bi nga xam ne ak moom it ak dundam maanaam moo nit koo xam ne dañuy wax ne mëstama yàlla loolu la ko ñëpp seet maanaam mëstama yàlla nit koo xam ne famille suuf moom mëstama yàlla mu yëg ne moom ay bàkkaar la fees ak loolu mooy li ñuy wax ubuudiyya nga xam ne yow doo mën a am dara doo mën a am doo yëg dara ci sa bopp loolu la sëñ bi doon def ci mag ñi am la ñëpp loolu lañ jublu ci faqir loolu baat boobu lay tënk mooy ubuudiyya wa aydan ya rabbi in a'taytani fa sukru wa in mana'ta faridan wa sabru day leeral rek wet gi fi ñu toll ni dafay leeral sëñ bi nim doyloo woon yàlla ak ni mu ko bàyyi woon boppam bayit bii mu mujj wax da koy firndeel ya rabbi in a'taytani fa sukru wa in mana'ta faridan wa sabru mooy suñu borom soo ma joxee ma di la sant soo ma xañee nag teewut ma gërëm la boole ko muñ san loolu ba tey ci wakkiirlu fi suñu borom bàyyee ko sa lépp foofu la ba ne mooy yow bu la yàlla joxee nga sant bu la joxut it nga gën a sant gërëm moo raw sant li kenn ci gaa yu baax yaakaar naa Cheikh Abul Hasan Sazali laa koy jaawaleel benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko mu ne ko ci lu waaye da ko laaj ci lu ngeen ne waa ji ne ko nun day ñoo ngi ci buñ amee sant buñ amul nag di muñ mu ne ko loolu de xaj yi nekk suñu dëkk bi ci loolu lañ maanaam bu ñu amee sant bu ñu amut muñ sant boo amut da nga war a weesu sant da nga war a gën a gërëm xam ne ñàkk moo gën loolu la suñu wax yi wayn manaata fari ba maanaam bu fekkee ne xañ nga ma itam teew damay gërëm moo raw sant xam ne xañ gi ma xañ da mooy li gën mu teg ci ne inni ila naafi'i alwahaabi muftaqirun wa lam akun li siwal mughni bi muftaqir bii doo daa gën a firi leer ñu doon wax rek inni ila naafi'i alwahaabi muftaqirun mooy man yàlla laa aajowoo maanaam soxlalu ma keneen daanaka dinaa wax lu bare bari ne Sëñ Tuubaa li ko war a tubaab yi maanaam doxinam yi nga xam ne ak li nga xam ne xam nga ak ñàkk ak soxla loolu ci xol lay ne waaye sëñ moom dafa feesoon ba àgg ci cër yi ñàkk gi mu ñàkk soxlaa kenn dara boo tubaab yi ni mu daa jëflante ak ñoom day mel ne ku leen faalowut ak ku leen doyral dinay wax ne boo gisee dañoo wax ne biñ ko woowee ca Ndar daanaka xewatu na nga wax ak ñoom ne yorub kamil bu ñëwee li mu njëkk a def mooy di julli ay rakka ba mu neex ko mu yor kamil ñu defal ñu ne ñii kii dañuy fontoo ndax dañu jàpp ne da leen di doyral ci lam fekk loolu mooy ab bindam maanaam nekk di xoolee ko wax ni toog te defoo dara loolu xalatu ko ci dund moom suñu ko ñaara bi itam ñoom lañ doon wax amul njëriñ ndax dañ ko wax naan ko dañ ko doon tuumaal da leen ne bu ngeen indee kama ko tuumaal ma tontu leen continuer ci njàng maanaam bu ñu waxee wax ba àgg mu li ngeen wax de su ngeen indee ka ko wax mu mën a wax ak yéen ci njàng ak kafe doxalin woowu ak xeetu jëfin yooyu moo taxoon tubaab yi daanaka mere ko ba sonal ko coono bi yëpp ndax ci njëlbeen ngoom ñoom ci moom teel na nga xam ne kii liñ ko tuumaal defu waaye ni mu doon jëflante ak ñoom ak doyadal gi mu leen doyadal nangu leen jox loxo man Sëñ Tuubaa mës ta jox ab loxo tubaab ab yëfar loolu yëmul Sëñ Tuubaa maanaam mës ta nangoo jox loxo ab yëfar
maanaam ab loxoom ëpp na ko ku gëmul yàlla loolu bokk yooyu bokk na ci li gënoon a metti tubaab yi ba tax na coono yi yëpp coonam fayu doyadal boobu mu leen doyadal moom lañ jóg moo tax moom ñoom it ñu yóbbu ko dëkk yu sori yoo xam ni sonal ko fa coono yoo xam ni taxul mu dellu gannaaw ci ne gis nga sëñ Tuubaa sëñ Basiru lu mu natt li ci Minanul Baaqil ba mu nekkee fële ca Gabon nee na am na bis koo xam ni camp bi ñu nekkoon mooy askar bi am na bis koo xam ni kilifa la ci tubaab yi aleykum salaam kilifa la ci tubaab yi ñëw nee na waa camp bépp maanaam waa soldat sëpp génn di ko màggal di ko jox ceeb waaye nee sëñ bi fi mu toogoon nee na yorub kamilam gëstuwul sa xol ko waa ji ñëw na bokk bu ko jox loxo mu faalewu ko nee na waaja nag mer kilifa gi mer jàpp ne da ko bëgg a doyal mi nga sëñ Basiru nettali na ca maanaam coono yu bari yu ko teg foofu ngir xeeti jëfin yooyu rek mu doon jëfante ñoom loolu lépp nag la ko indi du ceegin di leen ko bëgg a def suñu daa du nit ko waaye lim ci maanaam li nekkoon ci xol bi mooy doyloo gi mu doyloo yàlla nga xam ne xalaatuta wut fenn wala gestu jëm ci kenn ku may suñu borom loolu moo dem ba seet ci jëflanteem bi muy jëflanteeg nit ñi moo tax loolu mooy li mu wax ne inni ila nafi'il wahhabi muftaqirun walam akun li siwal mughni bi muftaqiri waaw ku dul yàlla daal aajowuma la soxlawuma la yàlla rek la yittee gën na ko leeral ci li mu wax ne laa ashtaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawniya abdallahi bil fiqari maanaam lor duma ko jàmbat mbindeef xalaatuma ko dara jot ma ba ma di ko jàmbat benn mbindeef neen loolu duma ko def Sëñ Tuubaa loolu it bokk na ci li gën a yéemu ci moom mooy mësta dem ci ay docteur am na bayit yoo xam sax dama ko bokkal waaye day moom docteur ak faju ni mësu ko def Sëñ Basiru nee na bu ko dara masaadal ñëpp dañ ko yërëm ndax lam daa def ci ak jaamu yàlla dara du ko ci wàññi Sëñ Basiru nee na mas naa fekke loolu lépp mi ngi ci Minanul Baaqil Xadiim mas naa fekke ak taab gu ko daloon waaye nee na bu koy bomb danga yaakaar ne loxo bi soxut ci moom da koy bomb deret bi génn ak dëtt bi te teewul muy continuer di ko bopp am na foo xam sax Sëñ Basiru dañuy wax ne ko daa àgg ci di wax loxo bi naan ko bu la neexee nga deretal bu la neexee nga génne bu la neex waaye man yàlla ma digal ma bomb la faaw mu bomb ko mu ngoog yooyu yëpp nag daa wéradi yi ko daal mu Sëñ Basiru àgg na ci wax ne moom mësta teqali ko wéradi maanaam coono bi yëpp dafa àndoon ci yaram waxtu ne ci wéradi la daane daana ko sonal nag ba du mën a te lu mel ne li mu nett li mu demee ni nett na ko mooy bi nekkee fële ca Mauritanie gànnaar am na bés wéradi gi sonal ko ba xawuta mën a yëngal benn cër waaye tamit fu ñu noddee dana ne ñokket jàpp dem ci jàkk jub mujj nag ñu yërëm ko ci coono jub boobu ak jàpp boobu ba mujj ñu ne ñu mànkoo ñoo fa nekkoon ne nañuy bàyyi nodd gi nañuy nodd ndànk ci jàkk ji bu ko defee buñ jullee ba noppi xamal ko ne ko julli mu julli moom xam ne mi nga loolu nag lépp mooy lor ji nekkoon ci yaramam te xalaatu ko jàmbat mbindeef te itam dara mënta tax mu bàyyi lam daa def ci jàmm mu teg ci ne ilayka yaa xayra wahaabin madatu yadi fil inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama xalaqahu